nun sénégalais yi changé assemblée nationale changé ministres yi changé députés yi changé lu dul jeex du xaaj gis ngeen soldats yi ni ñu bëreeg gendarme yi fan lañ mujj mooy Macky Sall fal men Moussa Fall général nominé ko nomination boo xam ne ñoom ñëpp ci seen biir dañ cee naqarlu parce que dañ ne amul sax diplôme de guerre musul guerre mu jiite ñoo xam ne dañoo guerre dégg bali tar suba ngoon ba xëy nekk généraux mu seppi ko moom teg ko ci seen kanam muy manipuler xeet bi ñoom ñëpp ñu ne ci cel loolu du yoon loolu ak dëng moo koy waral kon député yi mën nañoo fees dell ci assemblée nationale di wax dëgg waaye du am njariñ buñ falee ku mel ni Moussa Fall buñ falee ku mel ni Ismaïla Madior Fall muy wax benn wax bañ fal ko mu fale ko ne en principe fii lay mujj mooy ndëng ñëw na buñ falee ku mel ni Antoine Diome muy manipuler ba xëy tête bi sarta dajji parti jàmbur ci lu duur yoon musiba am na bu ñu falee ñoo xamante ne dañuy dugal carte d'identité nit ci fi ñu ko war a dugal buñ ne mbalam lacc ñu génnee ko bu leen siis ne dugalaat leen ko siis bi leen waxoon génnee leen ko siis bu mel noonu moo leen wax dugalaat ko ñu lànk kon musiba am na réew muy dox ci loolu dañuy dem ba tubaab yi xeeb ñu France gii duñu manipuler nawloowuñ ñu parce que ay république di banaana lañ ñu teg ñun amuñu fulla amuñu fayda Mauritanie nawloowuñu Gambie nawloowuñu dégg ngeen li Gambien bi wax léegi lu ne lañ ñu wax mën nañ leen a lekk bu dee ci nombre lañ mën nañ leen a jënd bu dee ci alal la mën nañ leen a jàngal bu dee ci diine la waaye ci jikko ñoo ñu gën dégg ngeen leen a Gambie ñun ñëpp dañuy yelwaani foofu lu tax mooy ñun suñ gouvernement bi daf ñoo toroxal ba Gambie la ñuy yelwaani jee Macky Sall day bañ préfet yi jox autorisation ci dëkk yépp ci biir Sénégal te laajoo ko ba pare bu la ko waxee nga bind loola neex gis nañ ci dëkk Mbàkke lan la bindoon ay wax yu taxawut fenn ñu jàng comme moom te yoruñ grade yooyu wala taxawuñ foofu ñëw weddi ko li nga wax du loolu te ba léegi ci la ñuy dox préfet yi sous préfet yi gendarmerie police njiit ya ñu dëng la fa Macky Sall lay teg ne defal leen ma dëng gi ngeen ñàkk fayda gu toll ni ngeen di ko nangu comme jigéen guy sëy góor bu ko moromu góoram di ko def loolu dul noonu bu yeboo mu takk cuuraay daa takki fer te wut cuuraay fëddalu te dem uti jëkkër góor dañ koy xam ci day def yëfi góor mooy lu ñu lay sant na fekk loola noonu la war a demee bu dul loolu da ngaa war a bañ xam ne góor nga dañuy wax góor jigéen du ci sëy góor jigéen mooy góor gu soppi ku jigéen mooy góor gu recevoir ay ordre yoo xam ne ki la koy def loo góor la di la napp di la def loo wala mu lay neexal mbaa mu di la xëpp mbaa mu di la xëbal bu la xëbalee ba nga d'accord mbaa mu xëpp la ba nga d'accord mbaa mu napp la mbaa mu def loo naka la su noonu nga xam ne yow mi ngay def sa sentiment sa ngor mayu la loolu sa jàng mayu la loolu sa luwaayu dëkk mayu la loolu sa diine mayu la loolu nga dem def ko góor gu soppi ku jigéen nga góor gu soppi ko jigéen foofu lañ koy xamee mooy góor goo xam ne li góor di def loo jigéen la def loo yow nga def ko fen loola njuuj njaaj loola tappale loola jox la ay ordre yoo xam ne du noonu gis nañ ko barki démb Sénégal dernier change yi lan moo fi mujj mooy Macky Sall siif la nekkee siif yéen ñëpp xam ngeen ne Macky Sall su ko wóor ne bu ñu duggoon ci mbañ gàccee mu am 50 Sonko am 50 day dugg sàcc yeneen 10 tegal boppam mu jeex xanaa loolu yomb na ndax jamono bu nit ñi watee 50-50 lu naqaree lijjanti la ci réew mu mën a doon waaye bu la wóoree mënoo am 10 di nga jafandu ci juge yi jafandu ci Adji Sarr jafandu ci Mame Mbaye Niang jafandu ci yu dul jeex boo demee ba mu def nag nga naan léegi bu leen ko jox këyitam téye ko ci kaso bi téye ko ci hôpital ba bu leen jox diw ñiñ jox sax nga continuer bat bu set ngay lekk yàq partem pour bu mu dem lu ne nga dugg ci parce que lu tax mooy da ngaa xam ne bu ñu yeggee doo am dara jooju nag mu wóor Macky Sall te koo gis ci ñoom muy rëy làmmiñ naan non nangam Macky Sall bu ko wóoroon ne bu ñu yeggee dana am dara lu mu néew kon du baare Sonko da koy bàyyi ñu yegg mu gañe ko ni mu gañe woon ba le passé kon wóor na ko wóor googu mu wóor nag Sénégalais yéen a war a gën a wóoru seen bopp wóor leen ne yéen da ngeen a war a tàqalikoog régime bi nit du ñëw nga di ko dénk sa alal mu ne saraax dugg ci kër nga fekk ci poosam juróom-ñaari milliards ne ku la ko jox mu ne gouvernement bi fi nekkoon ñoo ma ko may kooka ñëw ne joxu ma ko boo ne diwoo ma ko jox kon wax ji jeex na confirmation la ñuy xaar wala da nga koo sàcc ana ban siis moo autosuffisant wu ne Macky Sall 7 milliards yi da nga ne woon diwa la ko jox ñëw leen ñu àtti leen woo Ablaye Wade woo Macky Sall population bi ñëw seetaan ñu taxawal leen tribunal mu wax fan la jëlee juróom-ñaari milliards yi nga xam ne ñi war a saytu alal réew mi ñoo ko saytu ba ne am nga juróom-ñaar foo ko jëlee siis yi war a def loolu defuñ ko dañoo dëng kon ndëng gi fi mu nekk dafa yaatu ndëng gi dafa bari léegi nag mu des bu dëng amee ba pare lan moo xew mooy koy jubbanti bu fekkee ki dëng dafa def yi fi ndëng am na beneen système suñ ban mooy kilifa yi nanguwuñ cee wax wala lañ cey wax ak cot lay doon wala mu jaar feneen lu mën a xew Sénégal looloo ñu dal bu nu yàlla naree dimbali nag loolu dafay jeex mooy lan mooy ñi dëng dañuy bàyyi dëng nekk ci njub
ci assemblée nationale ci ministre ya ci gendarme ya ca policier ca juge ya ca jàngalekat ya ca paj ma boor bu ne ca takk der yëpp buñ fa jógee njiit yi jub buñ fa jógee kilifa yi it di def benn dañuy gis léeg-léeg ñu génn addu waar nit ñi delloo leen ci yàlla kilifa yi borom xam-xami àddina yi wax comme Kéba Mbaye ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon xaw ma Kéba defe naa la fàttali naa juge bi def na fi benn discours boo xam ne ñun ñu ngi koy déglu muy nettali di wax ci Sénégal wax peuple loolu yëpp ñu ngi koy seetaan noonu la kilifa yi war a def kan moo def discours kan moo taalif téere kan moo delloo si xeet bi kan moo leen jubbanti ana kilifa yi ana kilifa yi aada ak cosaan yi ana kilifa yi diine yi ana kilifa yi gor yi ana kilifa yi nga xam ne ñoo yilif ñëpp Sénégal ku nekk ngeen ne pat xanaa dañuy bëgg alaku xanaa yàlla daf ñoo jéppi xanaa Iblis dafa samp këram biir Sénégal lan moo nu dal xeet boo xam ne dem nañ ba nit di dee dem nañ ba nit ñi rayante ci fetal rayante digg bëccëg càcc gi cagatu mi drogue bi wax ji bon ji yàqante der gi vir di wante bi tëjante bi teesante bi kilifa yaa ngi ne pat pour ñoom seen lépp baax na pour ñoom àddina nii la war a demee pour ñoom dañuy maandu ci loolu yàlla miy bind mooy bind ku nekk mu teg la fi fan yi ngi fi war a rek responsabiliser la ci li nga taseeg kenn ku ne ci ñun fan yi ngi fi dund responsable nga wax ji may wax responsable laa ci wax ko am na keneen ku ko bëgg a wax mënu koo wax am na keneen ko xam mën naa wax lu ëpp loolu am na ku mën a wax lu gën a néew loolu kenn ku ne fi nga toll ci garab gi am nga sémmiñ am nga loo ci war a gor yàlla nañu yàlla dimbale ba ku ne xam li fi nga war a gor jamono bi nga war a goree na nga war a goree garab gi daanoo fi mu war a daanoo faj gàcce ba doom yi fiy juddu bu ñëwee daañ mën a baax ana fan ngeen yaakaar Sénégal julliti doom yu baax ndem ñun ñu fi ne baaxuñu ay góor jigéen ay sàcc ay jaaykat drogue ay fenkat ay tëjante kaso ay teesante ay yudul jeex du xaaj bat bu set waj lan ngeen bëgg fii ak téeméeri at ñu leen dàq wax ñu leen gën a doon bandi ñu leen gën a sàcc bu mbir mi changé wul ñooñu ngeen di amul keneen ku fi dudd ku dul ñu bon non daf ne woon rabbi la tasar xalal ardi min al kafirina dayaaran in tasarhum yudloo ibadaka wala yelidu ila fajiran kafaran loolu wax ju leer naññ la soo leen fi bàyyee duñ jur lu dul ay kaccoor yu mën a weddi waaye Sénégal damay laaj ñun yan doom lañ bëgg comme ñun baaxuñ góor ga ne na woon maam damaa takk jabar mu jàmb ma nan laay def ba xam jabar ju baax mu ne ko yomb na xoolal lu yaay ji mel rek amul segg muy jur bëy kon bu leen nax seen bopp bu ngeen yaakaar ne ci ndëngati gi la ñuy nekk kilifa yi ne patt saay-saay si yokk góor jigéen yi yokk bandi yi yokk gouvernement bi def lu ko neex ñëpp ne patt ku day tooñ sa morom kenn du wax kenn du xajji kenn du wax kenn du wax ala ngeen yaakaar Sénégal gu jàmm nax ngeen seen bopp ku fi yàlla andiwaat feeg téeméer di nga fi fekk loo xam ne dana la wóor ne suñ celli tay gii moo ñu ko may wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu